ne ñëpp li nit ñi am denc lay joxe sëñ Tuubaa baaxam a tax bu nee Njaay bu nee Jatara bu nee Jóob bu nee Silla bu nee nangam ñu lay sukkal diraam di joxe addiya bu nee Mbàkke ñu sukkal diraam ak baax a tax lii mu mel keneen ku ne meloon ak nii ñu siise te nay li xew ci jamono jii ku santul Mbàkke xaw ma koo jëm waaye ndokke daam mbir mi moo ko yoral boppam te du benn nopp kenn mënu fa yàqal kenn sëñ Tuubaa moom du benn nopp kenn mënu fa yàqal kenn du ko présenté kenn nit ba mu jàppal ko fii ne diw ab taay bi la comme passif la ak sëñ bi jàpp la dossier classé la koy def sëñ Tuubaa li mu lay jàppe yaa koy jëf góor boo ko jëfee ba mu accepté la nag moo tax mosoo gis kenn kum seexal ba kenn mere la ba dindi bu doon ko bi léegi bu doon bu mere nga jeexal am na ñoon ci guddi kii la seen i bagage yi jeex yu dindi waaye loolu tàng-tàng da ngay mujj sedd rek ndax comme na jaay jëf loolu nga nag ëpp la fi bàyyi ëpp gi barke dafa toog xoolal ko bu baax loolu war na cee jàng ni ñuy ànd ak nit loolu la sëñ Fallu xamoon dañuy wax ne Cheikh Abdoul Fadal dafa am koo xam ne comme li ñu naan sëñ Fallu baatin beeg mu mel ni ku ñàkk a jubu sëñ Fallu maanaam bu wareetee nag ay wax naan sëñ Fallu dañuy wax daa bëri baatin waaye man jubluwuma ko te alkuuma dara yàqalu ba wax ja baree nag sëñ Fallu na ko li tax mooy sa way jur sëñ Tuubaa da ko mas a wax hagasa daa mas a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci céer sëñ Tuubaa na ko hagasa Mouhamadul Fadil nag du sëñ Tuubaa ne hagasa Fallu du ko yàq hagasa sëñ Tuubaa joojoo ko sooy waaye xam na ne wallaahi catul garab boobu sëñ Fallu bu diri ko rek moo xam du ma wax waaye ma ngay xool hagasa jot sëñ Tuubaa ji kon ngëneel yooyu la ko yàlla jagleel moo tax mu ne yow mii wut ku mel noonu defal naa sëñ Fallu nag sëñ Tuubaa moomee la ne xubbi lahu dahra qad afda dumu'a id xubbi jami alwa la shakka ansani sëñ Fallu nee na sëñ Tuubaa laa bëgg ba samay rongoon du fekk waxtu wu ne mi ngi sotti ci sama dënn daan na fàtte naa bëgg nit ñëpp ndax bëgg sëñ Tuubaa xoolal loolu la sëñ Tuubaa def loolu la ko yàlla fay sëñ Tuubaa dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggatuma doom bëggatuma alal bëggatumay taalibe sama xol kenn ci nekk muy rasulullah sëñ Fallu nu may sama xol kenn ci nekk muy Sëriñ Tuubaa wax na feneen ne xubbi lahu dahru yughni an hubbi siwa bëggatuma kenn bëggatuma lenn lu mooy Sëriñ Tuubaa wax na ne it bëgg gi ma ko bëgg fa zalla yasrauni tawran wa asra'uhu tawran ila an bada li ba'da atwaari léegi-léegi day jànkoonteeg man bëggee di ma bilimbaane di ma xëcc léegi-léegi maa koy not léegi-léegi moo may not ngir bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa léegi ci ne safkatu mu'allam bil qadimi fardan ara sëñ Fallu nee na rongoñ guy sottiku ngir bëgg Sëriñ Tuubaa nee na loolu farata la xoolal jumaa ji bi ñu ko liggéeyee ba mu noppi bi muy wër barabu Sëriñ Tuubaa bi lu mu doon wax Mbàkke fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesale la ko loo jërut amut fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesale la ko loo jërut amut waaw jumaa ju ni yeesalaat 100 milliards léegi fuñ tolloon foofa buñ ko weesoo weesale la ko ndax loo jërut amut te sëñ Fallu li ñëpp di am ci sëñ Tuubaa da koo am sëñ Saxiin Mbàkke la sëñ Tuubaa ne ma Saxiin ndax Mamadou Fadel jaaxalu la sëñ Saxiin ne ko ah kay mu ne ko bala ngaa yii mu xamal li mu def mu ne ko lu mu def mu ne ko daa amul lu may leen jaay Mamadou Fadel ak njuréel képp la am jaay sëriñ jéeri waa daan sugg mu baax ma dafa ñëw njëriñ fekk fa sëriñ Fadil sëñ Fallu nuyu ko mu ne ko Mamadou Fadel lii ma lay wax sëñ Tuubaa sa waajur sax génn ci yow Fallu ku ne war na laa liggéeyal ku la mënta liggéeyal war naa wut ponkal mu lay liggéeyal yow nag Fallu dara warul la ci kenn ku ne war na laa liggéeyal ku la mënta liggéeyal war naa wut ku lay liggéeyal yow nag dara warul la ci kenn loolu kon wane na nuru gi nuru sëñ Tuubaa ak lépp lu mu doon am na ku ne ko warisa sa cheikh fi ilmin wa maarifatin man sa lisi laa yuri fii ko waarisu yaa doon Sëriñ Tuubaa ba noppi léppam da koo jeexal ci biir Sëriñ Tuubaa wane ni ñuy bëggee Sëriñ Tuubaa am relation ak mboolem mag ñi ak yoon yi ak fépp demal ci biir kër Sëriñ Fallu mboolem mag ñi dañ cee fekk seeni turandoo boo demee ci kër sëñ Modou Xabaat boo demee ci kër Cheikh Awa Balla boo demee sëñ Modou Massamba Diop Sam foo ci sëñ Mouhamadul Mamoun sëriñ Afiya foo dem fekk mag ñi ak ñi àndoon suñu ak bokk yi dafa mënee woon ak bokk yi mënee ñëpp moom Cheikh Abdoul Fadal waaye bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg taalibe bi Sëriñ Tuubaa yi xajoo woon ñëpp doon koo xam ne it ku ma sa dikki fi moom war na la Sëriñ Tuubaa ju wóor am dañuy wax volonté bu dëgër njàmbaar bu dëgër xoolal bi muy engagé di liggéey Sëriñ Tuubaa jumaam bi nga xam ne dokk goo xam ne jamono fu mu toll ci crise yoonu murit moo tax saa yu dëgëree rek nga xel dal ba ñuy tàmbali 18 jumaay njëriñ ba ñuy tàmbali sëñ Fallu di jël 45 deuxième guerre mondiale ak lu mën a xew ci àdduna bu jamono dëgëree ndax sëñ Tuubaa li mu bëgg yàlla da ko koy defal ndax nee na bi ma koy jaamu dama koo naxut waaye bi ma yàlla fay def ma noonu Cheikh Abdoul Bachir Mbacké la wax loolu
na ko sama jaamu yàlla gii ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam du réer ndax bi may jaamu yàlla noxuma waaye bi ma yàlla fay daf maa nox